Ahmad ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de. si xam naa ko kay mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel. da ngay def sadaqa jaariya maanaam sarax bu dul dagg. xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal. Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat. loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay. Rahmaan Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Sunu mabxas ar-rabi ashar mi ngi jëm ci binaa'ul Kaaba maanaam tabax Kaaba gi. xam ngeen ne Kaaba gi jullit ñëpp xam nañ ko ndax mooy barab bi ñëpp di jublu bu ñu dee julli. suñu borom yàlla subhanahu wa taala mooy ki xamal Ibrahima barab bii nga xam ne fa la Kaaba ga nekk. wa id bawwa'naa li Ibrahima makaana al-bayti allaa tushrik bi shay'an wa tahhir baytiya lit-taa'ifiina wal-qaa'imiina war-rukka'i sujuud. ñaar fukkeelu laaya ak juróom-benn ci suuratul Hajj fa la yàlla waxe laaya jooju. Ibnu Kathir rahimahullahu taala nee na sunu boroom moo gindi Ibrahima alayhi salaatu wa salaam ci barab bi nga xam ne fi la Kaaba gi nekk waaye moo ko digal mu tabax Kaaba gi. laaya ji ñu bëree bëri ci ñi nga xam ne dañuy wax ne Ibrahima moo njëkk a tabax Kaaba gi kenn mës la tabax Kaaba gi li jiitu Ibrahima fii lañ sukkandiku. ni mu ñëwee ci xadis boo xam ne mi ngi fi saxiix an Abi Dar mu ne damaa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ya rasulallah ayya masjidin wudi'a awwal jan jàkka lañ njëkk a tabax mu ne ma al masjidul haram ma ne ko ju ya topp mu ne ma baytul maqdis ma ne ko seen diggante nu mu toll bañ tabaxee al masjidul haram ba noppi ca ak ba ñuy tabaxaat baytul maqdis mu ne ma xanaa ñeen fukki at. yàlla delloo wax ne wa id yarfa'u ibrahimu alqawaacida min albayti wa ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alalim. fàttalikul ba nga xamee ne Ibrahima ma nga yëkkati keno yi néeg ba keno ya ca néeg ba mooy Kaaba ga moom ak Ismail ña nga naan yow sunu borom yàlla na nga nu nangul ndax yaay aji dégg ji ndax yaay aji xam ji. laaya ji day tekki ne yàlla moo digal Ibrahima ak Ismaila ñu tabax Kaaba gi ngir jëmmam rek. ñan lañ koy tabaxal xanaa ñi nga xam ne dañ koy wër li taa'ifiin ak ña nga xam ne dañ fay sax wal aakifiin ak ña nga xam ne dañuy julli muy arrukaa'u sujuud. al Azraqi rahimahullahu taala soloona ci càllale gu jaar ci Ali ibn Abi Talib ginnaaw bi mu tuddee tabax gi Ibrahima tabax Kaaba gi mu ne ginnaaw bi nag Kaaba ga màbb ba mabbee ñi ñu woye al amaliqa dañ leen a askanale seen maam du ñuy wax Imliq doom la ci waa laawaay doom ci saam doom ci nuuxin ñu dëkkee woon Yaman nee na ñoom ñoo ko tabaxaat ginnaaw bi mu mabbu am genn giir gu bokk ci Jurhum ñëw tabaxaat ko mu mabbaat waa Quraysh door koo tabax.
loolu ba demee ci téere bi ñuy wooye axbaaru makkata wa ma jaa fiha min al athar ta al azraqi bind ko danga ko ca fekk. kon loolu mooy li wér ci tabax kaaba gi ba ci jamonoy waa Quraysh. ibnu Hajar rahimahullahu taala nee na Abdurazaq alxaakim at-Tabarani ñoom ñëpp génn nañ ne kaaba gi ca cedd ko dañ ko tabaxoon bi radmi laysa fiha madar, mooy dañoo tegale woon ay xeer rek, du wenn xeer dañ caa teg ban ngir teg weneen xeer ci kawam, déedéet ay xeer yu ñu dajale noonu rek la. buñ daan weer sax daanañ ca weer seeni yére. kaaba gi li ko waroon mooy néegi waa Makka, amuloon ab miir, amu ko woon. moo tax am yol su ma saana bàyyi ko ci doji Makka yi, gannaaw amul benn miir boo xam ne daf koy aar, ndox mi day daal di yegsi. bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amee fanweeri at ak juróom, yol mu mag daa ñëw mabbu miiri kaaba gi, daa di néewal doole lool lalu gog kaaba gi, mooy fondement ba. bi nga xamee ne waa Quraysh bëgg nañ ko mabbu, dañ koo ragal, dañoo xaw a ragal tuuti, ndax booba kaaba gi rëy na lool ci seeni xol, te ragal nañ itam aw ay fekk leen ci, rawatina li nga xam ne ñoom ñëpp dund nañ ko fekke ko, muy Abraha bi mu bëggee tabax, bi mu bëggee mabbu kaaba gi la ko ca dal. ku ñu wax al-Walid ibn Mughira daa di ñëw ne leen waaw, ndax mabbu gi ngeen bëgg a mabbu kaaba gi da ngeen cee jubloo defar kaaba gi wala da ngeen cee jubloo ñaawal? ñu ne ko defar dong ngu demoo ñu tax a jug. mu ne yàlla day du alak ñoo xam ne dañoo jubloo defar, ay nit ñu baax. daa di jël ab pik tàmbalee mabbu, ba mabbee mabbu te guddi googee gaa ñi néggandiku ba xam aw ay dana ñëwam déet. bu ñu xoolee gis ne dara xewut, ñu daal di ñoom itam fekk si ko di mabbu bañ egsi ci lalu gi nga xam ne mooy lalu Ibrahima, mooy fondement bi. ñu fekk fa doj woo xam ne wu na tax la wert, ñu daal di koy bàyyi noona, daal di tàmbali ñoom seen tabax. waaye juboo woon nañ ci ne tabaxu kaaba gi buñ ci dugal lu may alal ju teey, koo xam ne daa am ku njaaloog yow fay la, alal jooja duñ ko ci dugal. koo xam ne da ngaa jaayanteeg nit ci riba, alal jooja duñ ko ci dugal. koo xam ne ngaa am loo nangu ci nit muy ak tooñaange, kenn du ko dugal ci tabax gi ñuy tabax kaaba gi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñuy tabax kaaba gi ànd na ca tabax ba. Jaabir ibn Abdillahi radiyallahu taala anhuma nee na ba ñuy tabax kaaba ga yonent yàlla Muhammad ak Abbas ànd nañ di yóbbu ay xeer. Abbas ne ko jëlal lii nga woddoo nii muy taraxlaay, nga def ko ab téeñ, bu ko defee mu mën laa fegal doj yi. naka mu def ko téeñ rek daa di daanu ne dal fi suuf, aj ba di bi mu ximili ko daan ne isaari sama taraxlaay, ñee nañu daal di ko koy delloowaat. bi ñëwee ba yegsi ci alxajarul aswad, boobee nag dañu daal di wuute kan mooy jël doj wi delloo ko ci barabam, muy place am. giir gu nekk bëgg a xeej ji ci tedd nga jooju, ba ab xare bëggoon am seen diggante. banu abdi daar indi nañ bagaan gu mag feesal kook deret, ñoom ak banu adi ibnu kaab fas yéene dee léegi. nga dee moom ca jamono jooja daa yomb lool, ba lislaam ñëwagut. arab yi moom dee ak dégg nga ma maanaa lekku laax la ñemale, ni ko Wolof di waxe. xanaa day jóobeen yu bëggoonum laax rek ñuy waxe noona. ginnaaw bi suñu borom yàlla yënkeewal ka ca gën a doon mag muy Abu Umayya di doom ci al-Mughira
al-Makhzumi mu ne yéen waa Quraysh léegi gannaaw da ngeen a juyoo am na lu mën a jeexal juyoo gi mooy ngeen xool ki njëkk a dugg rek ngeen atteloo ko ñu daal di gërëm ñu xool nag ak tuglu kan mooy njëkk a ñëw ndekete Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy njëkk a ñëw naka mu dugg rek ñoom ñëpp ne haadal amin radinaahu ku wóor kaa ngi nii ñun ñëpp sunu xol sedd na ci mu attenu haada Muhammad bi mu yegsee ci ñoom ñu daal di koy wax la xew mu daal di tàllal làmbaay lal ambalaan daal di jël dajuwa daal di koy teg ca dégg nga mambalaan moomee daal ne acco giir gu nekk na jàpp ci lenn cat ñu daal di jàpp mu daal leen digal ñu yëkkati ko ñu yëkkatee ndoo bi ñëwee ba ci barab ba mu daal di koy yëkkati ci loxol boppam teg ko ca kon loolu daan nay fegal waa Quraysh coow lu rëy loo xam ne naroon naa am seen diggante ak xare boo xam ne yàlla rek naroon a xam lan moo ca nar a tuuru ci ay deret am na beneen riwaaya boo xam ne al azraqi wal xaakim tudd na ko fil mustadrak càlla la ko jaar ci Ali ibn Abi Talib mu ne biñ bëggee teg doj wa te mooy alxajarul aswad dañoo xoloo ci seen biir ñu ne léegi buntu bi ku fi njëkk ne tël rek kooka moo koy teg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génne ci buntu bi ñu wax baabu bani shayba ñum ñee ñu wax ko mu santaane ñu lal ko am mbalaan ñu lal mbalaan moom daal di jël doj wa ci loxoom bu tedd ba daal di cay teg daal di koy teg ca mbalaan moom doj woowu daal ne giir gu nekk na jàpp ci lenn cat ñu jàpp ba yegg si fi ñu ko war a teg mu daal di ko yëkkati tegal ko boppam waa Quraysh gannaaw dañ doon tànn alal ji ñuy def ci kaaba gi yàlla dogal alal ja matut kon kaaba gi du mën a mat kon faaw ñu am lu ñu wàññi ci kaaba gi ñu daal di tabax ci wàll gi nga xam ne moo féete càmmooñ ñu tabax fa am miir bu gàtt ngir xamle ne ci kaaba gi la bokk moom la ñuy wooye léegi al xijr mooy xijru Ismaïl boo ko xoolee lu mel ne nisu daaira la boo xam ne mi ngi ci li wër kaaba gi su ndey Aïcha radiyallahu anha nee na laaj naa yonent Yàlla Muhammad anil jadri ndax ci kaaba gi la bokk mu ne ma waaw ma ne ko lan moo tax ñoom bañ koy tabax dugaluñ ko ci mu ne ma inna qawmaki qasurat bihimu nafaqatu lañ bëggoon a def ci kaaba gi ci wàllu alal daa manqué ma ne ko waaw lan moo tax buntu bi nii mu yëkkatiku nii kawe nii ci kaw mu ne ma loolu de saw nit a ko def dañ koo defoon tam ngir ku leen neex ñu dugal ko ku leen naqar ñu bañ koo dugal daa ne ko sow nit dañoo doon ñu yees di soog a jóge ci ak ceddo maragal seeni xol di fakk ci jël gu may jël aljadra di ko dugal ci kaaba gi wala may jël bunt bi di ko wàcc mbam laal suuf si kaaba gi bi nga xamee ne noppi na biñ ci noppee dafa yor benn forme boo xam ne murabba la maanaam ñeenti koñ nga xam ne mi ngi yëkkati ko lu toll ci 15 mètres la yëkkati ko ulama yi yittewoo nañ kaaba gi bu baax a baax ndaxte mooy néeg bi nga xam ne jullit ñëpp buñ dee julli fa la ñu jëm léegi lan la ñuy jëriñoo ci xew-xew tabax kaaba gi ak atteloo gi ñu atteloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mu jeexal xeex ba naroon a am jeexal ŋaayoo ak xiiroo bi naroon a am seen diggante kaaba gi day néegub yàlla la saa yuñ ne baytullahi rek sa xel ci kaaba gi lay dem moo tax alxuraan li ci gën a bari baatub albayt rek lay jëfandikoo baatub albayt
lay jëfandikoo te bu ko waxee da nga xam ne kaaba ga lay wax inna awwala baytin wudi'a linnaas wa id yarfa'u ibrahimu alqawaacida min albayt dégg nga néeg la boo xam ne yow mi xamut maa ngi lay xamal Ibrahima ko tabax ci ndigalul yàlla nam ko tabaxee sun boroom a ko ca jox ndigal ginnaaw bi yàlla sant ko mu woo nit ñi ci aj ñu war a ñëw wuy si kaaba googi sun boroom yàlla subhanahu wa taala yoonal ne bu ñuy julli nañ jëm ca kaaba ga xol yi nag bëgg ko lool xoli jullit ñi Ibn Taymiyya rahimahullahu taala day wax ne kaaba gi maanaam diirub Ibrahima tabax ko ba suñ jooni tey mooy qiblatu salaa Ibrahima keneen ku dul Ibrahima mësta jëm fu dul kaaba ga dégg nga ña soppi woon alqibla yóbbu ko baytul maqdis mooy alyahudu wa nasara ñaareel ba mooy dundal kaaba gi jaam yàlla gu màgga màgga la yàlla defal ca ndimbal waa Quraysh te ñoom sax ndeysaan ci ceddo la ñu nekkoon ci bokkaal yàlla gu metti la ñu nekkoon ñoom yàlla may leen teraanga jooju mooy dëkk kaaba gi nag wax dëgg yàlla bu la yàlla dimbalee nga doon koo xam ne sunu boroom dala baaxe ngëm yàlla day rëy lool ndax ñi mën a dundal néegi yàlla yi yàlla nee na mooy ñi ma gëm bis bu mujj ba di taxawal julli tey joxe asaka te ragaluñ ko dul yàlla ñooña mën naa am te sax day am ndax asa jooy yàlla moom dëggantaan la danañ bokk ca ña gindeeku innama ya'muru masajid allahi man amana billahi wal yawmil akhiri wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa allah fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin foofu yàlla saxalal na fi ci laay ji képp koo xam ne yaa ngay dundal jàkkaam yi ci ne ak ngëm yàlla nga ca yow koo xam ne yaa ngay jox yitte jàkka itam ci di ko setal ak di ko defar ak ca aju yëpp yàlla sa borom saxalal na la ngëm yàlla ndax nee na ñi gëm yàlla gépp ñoo mën a def loolu ñetteel ba mooy amul bennum néeg ci kaw suuf bu gën kaaba ga loolu moo tax Ibrahima ak doom ja ñuy ñaan yàlla qabul ndekete moo ne boo newoon ci jëf ju baax itam du tee da ngaa war a ñaan yàlla may la ak nangu Wuhayb ibnul Ward daana jàngalaay ji di jooy wa id yarfa ibrahimu alqawaacida min albayti wa ismailu rabbana taqabbal minna naan yaa xalil arrahman tarfacu qawaima bayt arrahman wa anta mushfiqun an la yutaqabbala minka waaw yow xaritu yàlla bi yow yaa ngi yëkkati keno yoo xam ne yàlla la koy yëkkatiloo ba noppi yaa ngi ragal yàlla bañ koo nangu loolu day wax dëgg yàlla kon ñeneen wala keneen nan la war a def su fekkee ne ma ngay defar loo xam ne yàlla moo ko santaane ñu defar ko wala sax ma ngay def loo xam ne yàlla ko digle bu dee Ibrahima mooy tiit yàlla bañ koo nangul tamit xaritu bi yàlla kon keneen ma ta wax masalam jël yonent yàlla Muhammad di ko atteloo ngir mu jeexal coow loo xam ne naroon naa taal ak daay ak mbégte mi nga xam ne waa Quraysh dañ koo am ca loola ak yoon wi yonent yàlla Muhammad jaar ba jeexal coow la te mooy jël doj wa yëkkatil ko boppam teg ko ca làmbaay loole lan moo tax yonent yàlla Muhammad bi mu demee ba doon ku yàlla yónni mësta waxtaane loolu te lu bëree bëri ci ay xew-xew yoo xam ne moom xew na ci moom fekk mi ngi Màkka nettali na ko lu mel ne sàmm ak jur ak lu mel ne dënnam bi ñu xaroon ak lii xanaa daa nekkul xew-xew bu am solo ci ak dundam kay ndax day tekki ne moom ko amoon daraja la kuñ joxoon gëdd la ci waa Quraysh bi muy doon waxambaane ndax nag da koo bàyyi nettaliwu ko ngir wàcce boppam ak bañ di wax loo xam ne day jëm ci tagg boppam
loolu mooy li gën a fis wallahu aalam. xam naa ne ku yàlla baaxe woon lu mel noona nga def ko day moom te doo ku mel ne moom alayhi salaatu wasalaam addina moom yaakaar naa ne danañu dégg ba tey waaw léeg-léeg ab xew-xew am boo xam ne si de yàlla da koy jaarale ci jenn jëm rek waaye nit ñi dañ koy coow lu bëree bëri waaw dañ koy wax ak a waxaat rek de wane ne bi nga xamee ne réew bi bëgg naa tàkk bi nga xamee ne nangam bëgg naa tàkk nangam ak nangam te yonent Yàlla Muhammad kat mosta jibal lu mel noona ci aw làmmiñam mosoo koo dégg ci aw làmmiñam xëy na nag léeg-léeg doomu aadama lam def jubluwu ci mu feeñ yàlla taxoon mu koy def waaye léeg-léeg doomu aadama ñoo koy génne ci lu dul digalam waaye lu mën a xew bind bu rëy mi ngi ci wàcce sa bopp ak wan ginnaaw aw tagg rawatina lu jëm ci sa bakkan ak di waxtaane loo xam ne mën naa am mu jural la ak rëy ay xéewal yu la yàlla sa borom defal waxtaane xéewali yàlla yi ngir bëgg koo sant nag ak waxtaane xéewali yàlla yi ngir yëkkati ci sa bopp dañoo bokkut kon kuy waxtaane xéewali yàlla yi ngir jublu caa sant yàlla loolom kenn du la ko tere waaw yéen njiiti arab yi yéen njiiti julit ñi kilifa yi waa Quraysh de ñu ngi nii di ay jaamu ko ti xiram di jaamu ay doj waaye bi ñu tabax kaaba gi jubawoon nañ ci ne lépp loo xam ne du alal ju lew bu mu dugg ci kaaba gi jigéen ju jaay boppam lam ca jële muy mahru bagyin koo xam ne da nga jëfandikoo riba bu ci jël di joxe ñuy def ci kaaba gi loolu ana lu muy wane day wane ne arab yi xamoon nañ ñàkk solo goo xam ne ñàkk na ko solo ak suufe goo xam ne daf ko suufe alali riba ak bon gum bon ak araam gum araam moo tax ñu daan daw maanaam la ñuy tabaxe kaaba ga lu mel noonu di ja bokk lan la ñuy wax bu ñu gisee arab yi laata yàlla di leen teral ci xéewatu lislaam ñuy bañ lu mel nii ak di xir ci laabal seen néeg bi ba dara lu bon du ca dugg ndax àddina daa soppeeku tey jii ba nga xam ne barab yooyee tey léeg-léeg ñu dégg fa loo xam ne lu doy waar lay doon waaw doonte amee wut ci jëmmi màkka waaye fa muy amee ak màkka laale nañ ndax ña yilif màkka di ay wuur ñoo yilif warab yooyee nga xam ne fa la caaxaan yooyee di amee lu mel ne Riyad ci misaal diggam ak màkka sore na lool moo tax fa ni doon ngeen gis ay peeñ yoo xam ne si yu bona ca nekk man dama xamul sax nu ko ab jullit di xoole xam naa xew-xew bi moom faaw nga yëg ko waaye ànd ak li nga koy yëg warul tax nag nga di ko tasaare di ko wane naan mi ngi nii xool leen as-Saudiya ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu wax ne ñoom ñoo taxawee kaaba gi xool leen lii nga xam ne moom la ñuy def waaw ak mbon day moom mbon rek la mën a tudd laa yastawi al-xabiis wa at-tayyib walaw a'jabaka kasratul xabiis yàlla nee na lu baax ak lu bon duñ ma sa yem doonte lu bon daa bëree ba bëgg laa yéem moom tax mukk nga yemale ko ak lu baax waaye ñu xamaale ne arab yi ñoo ca xam ne ca ñoom jànguñu lislaam xamuñu njàngalem sunu borom yàlla mbaa buñ ko xamee jëfewuñ ko kenn du leen yées lu bon ñu def ko Sénégal lu bon lay tudd ñu def ko Saoudia lu bon lay tudd ñu def ko France lu bon lay tudd dëkk ba sax bañ a jëfandikoo lislaam du tee lañ fa def tamuy lu bon ñu tuddee ko lu bon waaye ndax loolu dañ ci jaare di am ñu ñuy gaaruwaale ka garambaasoo ko dàq ganaar waxaale sam sa soxla yaakaar naa lu mel noonu da ci am ndax ñu bëree bëri dañoo yaakaar ne
képp koo xam ne yaa ngi jëfandikoo alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dangaa doon dongay naar yi déedéet jullit bu mën a doon li ko war mooy jëfandikoo li ñëw ci alquran li ko war mooy jëfandikoo li ñëw ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy li ko war. naar bi loolaa ko war, wolof bi loolaa ko war, njaago bi loolaa ko war, séeréer bi loolaa ko war. léegi nag bu fekkee ne am na ñoo xam ne jëfewuñ loola ñoom ak seen borom yàlla subhanahu wa taala, yàlla mi aaroon kaaba gi démb yàlla moomee ba léegi moo fi nekk. waaye yàgg ngeen a xam ne lislaam saa yoo xamee ne ma ngay am léeg-léeg ay jafe-jafe rek ci xeeti wuur yooyu lay jaar. bu wuur yooyu nga xam ne si ñu baree bari ñoom xamuñu dara ci seen diine. man doon naa ci waxtaan ak koo xam ne si ku jege ñooña la mu may wax ne ma am na ca ñoom sax ñoo xam ne alxuraan ji rek ngir ñu mën koo liir bu set bu tegu ci aw yoon sax mënuñu ko. du tee ñu xam bu baax a baax ci ne fa nga xam ne fa la kaaba ga nekk, fa nga xam ne fa la yonent yàlla Muhammad tëdd, foofa moom bu ñu nattale woon sax ne ña nga xam ne ñooy li foofa waxtu nekk ña ngay def lu bon, du tee yow boo ñëwee lu baax lañ la fa sant nga def ko delluwaat sa dëkk. loola mooy la war yow def nga ko. te ku seetlu rek xam ne àddina jamono ji ñu toll fu mbon eggut amut, dëkk ba gën a baax mbona nga ca biir. Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de. si xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sa dërëm wala sa ñaar dërëm, mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu. dañuy làq sax léeg-léeg ñooy xaw gën a doy waar ndax ki def lu bon moom njéeméerlu dégg nga ñëpp xam ne lu bon lay def, kooka daa bokk la ki nga xam ne mi ngi def lu bon waaye da koo làq. bis bu set mu naan ñaari butéel wala ñetti butéel ne tat, waaye maanaa day taal kilim bi ba macha allahu taala mandite la daal di giif mu daal di génnaat, mu génn toog mel ne ku mandiwut. loolay yées koo xam ne yaa ngi ak jigéeni jaambur di séq ak ñoom la ngay séq ak ñoom boo noppee génnaat te kenn xamu ca dara, loola yées, ndax loolu xotti war ma yàlla la ci biir. mel na yàlla mi nga xam ne mi ngi janloo ak yow di la xool, da nga ne ko yow day sa gis bii moom laa gën a doyadil ci gis gi ma doomu aadama yi di gis. doomu aadama naa ragal ñu gis ma, waaye yow moom ragal ma gis ma. moo tax wolof day wax ne paxi wel saa yoo ko ruuxee rek da nga am loo naqari. wel yu màggat yi ci biir ñoom day lay tax ñu bañ a génn, coow la bañ ne kur mooy nga bañ a ruux pax ma rek. moo tax lu bëree bëri dañ ko bàyyi mu ne rëmu noonu rek mu mel ne dara xewut, waaye fu bëree bëri ak mbon ma nga fa. fu mën a nekk nag moom mbon googi ak ku ko mën a def teewut dangaa bon dong. lu bon moom ka ca nekk daa bon, lu baax ka ca nekk daa baax. fangaañu moo baaxut. fangaañu mooy dem ba nga xam ne yow maanaa amatoo looy am kersa ci buntu feeñal li nga xam ne si mooy ak mbonte. bu dee arab yu njëkk ya ba lislaam ñëwagut ñuy tabax kaaba gi, ñoo ragaloon di ci dugal alal riba.
ñoo ragaloon di ci dugal alal joo xam ne si ku jaay boppam moo ko am. kon nakaak bi lislaam ñëwee ci réewi arab yu bëree bëri tey jii boo demee ña nga sàggan lool mën a def safaan lool ñu bëree bëri buñ bëggee def safaan sax foofu la ñuy dem. loola lépp nag du tee rek ñu xam ne yàlla moom li waxoon ci alxuraan te mooy mbon ña ca nekk ñooy gën a bëri waxtu nekk ña nga xam ne ñoo nekk ci ak mbaax. Màkka moom koo xam ne da nga fa doon dem tey jii ñu ne la kaaba gi day moom kenn du ko wérati léegi dañoo interdit ko wër léegi su boobaa meneen mbir lay doon. diggante Safa ak Marwa day moom léegi tere nañ interdit nañ kenn du doxati diggante Safa ak Marwa. fa ñuy wax Arafa itam léegi mandarga yi jëlee nañ ko fa mënutoo xam sax fii mooy Arafa wala fii mooy nangam. su boobaa loola jaamu yàlla goo xam ne ab ponk la ci lislaam moom lañ ñu gàllankoor su boobaa lay xew moom yaakaar naa ne kenn du ko wax sa morom. amaa nag ne maanaam ña yilif dëkk ba di ay wóor yoo xam ñu bari ci ñoom jànguñu maanaam dañoo war a tegu ci aw yoon ngir ne dañoo dëkk Màkka rek sëñ bi yow sallallahu alayhi wasallam bi fi nekk yaa xayis yow yent bi fi nekk du dund. boobu Abu Lahab mi ngi nii boobu Abu Jahl mi ngi nii xanaa bu fekkoon ne maanaa jëmmi ku baax rek bu dee dund kenn wërta bon ci wetam kon kay Abu Lahab du dund ak moom kon Abu Jahl du dund ak moom dañ doon dund ak moom. bul fàtte ne kaaba gi lu mat 200 xiram ñi ngi woon wër ko yonte bi nekk ci dëkk bi di woote ci lislaam man a bàyyi ko fa ndax amutoon kàttan mën koo dindi. bul fàtte ne Amar ibn Yasir bañ ko daan teg lañ koy teg bul fàtte ne Bilal bañ ko daan teg lañ koy teg yonte bañ fi maanaam lu bon yonte fekk na ko fi wala di ca dind lag lam man kem kàttanam bu dee moom mi yàlla yónnee woon nga xam dafay ñëw ngir defar ngir dind lu bon moo fi nekk ñuy def lu bon mu jóge fi bàyyi fi nit ñuy def lu bon ñu dem ba suñu jooni jamono nga ne lu bon du am loo ci man ña fa nekk ay woroomi xam-xam itam koo ca xam ne xam nga ne lii boo ko inkaaree ci ni nga nattee sa bakkan mën na caa des nga am sa ngëm yàlla inkaar ko sa bakkan des ca shahid ngay doon. koo xam ne nag da nga ne lii attanuma ko da ngay mel ne ka nga xam ne dañ koo forcé woon mu saaga yonent yàlla Muhammad alxuraan ñëw daal di koy wutal ngant wax ne illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman waaye léegi maanaam su dee si waxu ci bul wax su dee si rek ak ñi am na ñan ñu fa nekk ñoo xam ne ay woromi xam-xam lañ su fekkoon ne tey soo des daa ñëw bëgg a jiite ñu ne ko doo fi jiite doo fi jàng alxuraan mayituñ la nga julli waaye buur boo xam ne dafa bari doole yor kàttan di rayee ak di tëje bu fekkee ne da ngaa jël ci ruxasil islaam yi man ngaa ne kat lii naam naqari na ma ci sama xol waaye inkaar gi amulu ma njëriñ ndax soo ko defee itam amut leen lu cay saafaraw faw rek daa war a wax kii daa war a wax est-ce que nag itam ndax bu waree wax itam day wax alanan ñëpp di ko dégg wala est-ce que jaaru ci suuf di am ñu muy waxal ci suuf loolu loo ci xam yow est-ce que doo rafet njort ci sa mbokkum jullit réew mi daa tëddee noo xam ne buntu yi boo ci dee wax sax day mujj na ngaa mel ne ko far te fekk faroo bu am far dee am kon dëgg ngay faral Saudi yaag fañ cee wax Riyad ak France dong ñooyam ay dëkk dong lañ dégg nga lépp ci fii lay xewee li olof naan lépp fii lay xewee maanaam lépp ci suuf yàlla si lay xewee maanaam kenn amu fi suuf soo xam ne si da nga koy defar ay nit nekk fa ñu naan suufu diw déedéet lépp suuf si yàlla la yàlla mi nga xam ne moo bind jaam ñi maanaam moo ilham seen bakkani ñaar fa alhamaha fujuraha wa taqwaha daal leen di bàyyee nag koo xam ne qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dasaha loolu moo indi ñaari kër yi këru sawara ak këru ka ja des barab bu màggee jamono bu rafetee jamono bu rëyee bu màggee ak mooy yàlla day gën a rëy in azuma zamanu wal makaanu azumati taatu wal isyaan day am ñoo xam ne bu ñu bëggee naqaral kenn
dañ koy indil loolu juugal ko ne ko nag xoolal sa gaañi loolu mi ngi mel ne rek nga am loo gis ci Sénégal muy lu bon rek nga daal di koy juugal ne ko xoolal sa gaañi ñu benn la rek lu bon rek lay mën a doon ak fu mën a nekk ak ku ko mën a def. léegi bu ñu seetantalee xool ci riwaayaat yi nga xam ne ñooñu indil wuute gi amoon ci giiri Quraysh yi bi ñuy tabax kaaba gi maanaam ndax dañuy bàyyi genn giir ñu jël doj wa teg ko ca barabam ba giir gu nekk bëgg a jël raw gàddu ga bëgg a xeej ji ñu daal di juboo ci ne ku njëkk a dugg ndax kooka day nekk xakaman baynahum maanaam nekk attikat ab attikat lay doon maanaam arbitre lay doon wala kooka day am àq ci jël doj wi ci boppam maanaam yëf yi daal di jeex jël doj wi teg ko wala dañ koo sant mu atte mu arbitre ñaar riwaaya ñëw nañ waaye li nga xam ne moo gën a dal xel mooy Quraysh dañoo juboo ci ne ki njëkk ñëw moo am àqi jël doj wi teg ko ca barab ba loolu mooy ñaari waay yépp boo xoolee fi mu jaar man des na koo nangu waaye li xew ci jëfi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy lëngal benn bi li nga xam ne moo feeñ ci riwaayaat yi mooy yonent yàlla Muhammad moo yëkkatil boppam doj wi jële ko ci suuf teg ko ci làmbaay li mooy ki jël moo ko jëlewaat ci làmbaay li itam ginnaaw bi nga xam ne giir yi kenn ku ne jàpp na ci cet moo ko tegaat fa nga xam ne fa lañ ko war a teg bu fekkoon ne dañoo sàkku ci moom rek mu nekk arbitre atte seen diggante donc ku ne xam ne almuhakkam ku ñuy atteloo amoo sañ-sañ di jonjoo jëf ji ci boppam déedéet waaye jël gim jël doj wi tegal ko boppam ci làmbaay li sant leen kenn ku nekk jàpp ci leen cat bañ demee ba àgg fañ ko war a teg mu santaat leen ne teg leen ñu teg mu yëkkati loolu mooy wane ne dañ ko joxoon àqi maanaam jël doj wi teg ko ca barabam dëkk biñ nekkee di coowaloo di xiiroo ko ŋaayoo ba noppi yàlla xiir sallallahu alayhi wasallam mu war faa ñëw ca jamono joojee loolu xam nga ne du atte boo xam ne musaadafa la maanaam loolu atte bi yàlla la loolu mbirum yàlla la wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina borom bi moo koy waajalal boppam yàlla koy sàmmal boppam yàlla koy dugal ci lépp loo xam ne si da cay dugg mbooloo mi xalaat biñ bokk am ñoom ñëpp mooy ne yonent Yàlla Muhammad bim ne tëll ñëpp dañ ne maanaam radina jaa al amin radina jaa Muhammad kii day moom sunu xol sedd na ci moom lépp lu mu àtte nangu nañ ko waaw yow ngay dund ci benn société ngay dund ci am réew ñu nangu laa diglu lan moo ko jur mooy dangaa jaxasoo ak nit ña dangaa jëflanteeg nit ña ba tax ñu xam ci yow ak wér xam ci yow ak wóor bu doon ne dangaa beru rek jaxasoo ak kenn doo demal kenn doo dikkal kenn demoo ca jabar yow yaa nga ca sabruq kon buñ la gisee itam xamuñu noomel loolu ana luñ ciy jëlee mooy képp ki wooteel yàlla war ngaa jaxasoo ak nit ñi war ngay dem ci seeni xew-xew yi yàlla sa borom maye nga di ko fekke war ngay dem lenteeg ñoom di fekkalanteeg ñoom ci loo xam ne yàlla ko maye xam ngeen ne yonent Yàlla Muhammad bu fekkoon ne bam ñëwee boobu mi ngi fanweeri at ak juróom ñoom xamuñ ci moom dara kon duñ sax am mbégte ci ñëw gi mu ñëw waaye daa doonoon jëmu joo xam ne ju ñu xam la aw turam xam nañ ko jaxasoo gim jaxasoo ak nit ñi leer na nit ñaa ngi koy tagg ci ay jikkoom yu baax nekkutoon koo xam ne daa beru jotewut ak dara al mujtama xamuñu ko xamu leen ku mel noona bu bëggee defar du sotti kon yow mi nga xam ne da ngay wooteel yàlla faw nga wàcc ci terrain bi dëkk bi fi nga dëkk nit ñi say bokk lañ
faw ngay jaxasoo ak ñoom jaxasoo goo xam du la yàqal dara ci sa diine te jaxasoo ko la nga ciy jublu mooy defar. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam ne laataa yàlla di ko yónni lépp loo xam ne ak ceddo la da ko lànkoon da koo bañ. xiram wër ay xiram rendil xiram naanum ñollu ak mboolem yi nga xam ne ay salte la lépp musu koo laal waaye ànd ak loola bëriwul nit ña. lam yakun mu'tazilan al qawma bal kaana yusharikuhum fi ma yaxillu lu dagan lu nekk da ci daan ànd ak ñoom. buñ ne dañuy woote tey mbale ci misaal mbalem dëkk bi nga génn dëkk bi ci nga bokk di buñ ne dañuy dajaleel dëkk bi loo xam ne dañoo bëgg ndox mi gën a baax génneel xaalis joxe ci ndox mi ci ngay naan di lépp loo xam ne day defar dëkk bi yow mi nga xam ne yaa wax ne da ngay wooteel yàlla kenn da la caa war a jiitu bal sax da ngaa war a jël rajo ba wax soññu nit ña. xam ne kilifa goo xam ne si bañ ne dañuy ñàkk nit ñi ragal ñàkk wi naan ndax wóor naa wóorut daa ñëw rek joxe loxo ba ne ñàkk leen ma ñu daal di koy ñàkk nit ñëpp tàmbale ñàkk nga xam ne jafe-jafe yi ñu amoon ci naka la ñuy fexe ba nit ñi ñàkku sax loolu jeex na tag kon nit ñi ki nga xam ne daa dëkk ak ñoom ñu wóolu ko ci wàllu diineem ndax ma ngay jaxasoo ak ñoom gisuñu ko muy fen gisuñu ko muy wor gisuñu ko muy rambaaj gisuñu ko muy triande kenn ku mel noona tey nit ñi ne kii kër ku doy la loola lu am solo lu rëy rëy la. beneen bi mooy ndax nit ngir mu mën a jeexital ci mujtama bi mooy mu toog di wax ci boppam di tagg boppam waxtu ne déedéet ab wootekat jikko ju baax wallahi mooy li gën ci moom. yonent Yàlla Muhammad jikkoom ju rafet tax na bim ne tëll ñëpp ne marhaban bi qudumihi am mbégte lool ci gis ko ndax mooy atte seen diggante ñu d'accord seen xol sedd ca atteem ba te fekk atteegut sax ba mu attee ba agal itam seen xol sedd ca loolu day nuroog ñaar ñi nga xam ne dañ leen a tëjoon ca kaso ba ñu daje fa ak Yuusuf biñ géntee seen gént ga dañoo ñëw ne ko danoo bëgg nabbi inaa bi ta'wili lu juróom inna naraaka minal muhsinin yow yaa ngi nekk ci kaso bi nekk ndoo fekk genn waay lan moo la xamal ne kii minal muhsinin mooy Yuusuf dañ koo tëj waaye nee ñu ci biir kaso bi lépp luy dimbale nit lépp luy taxawu nit mi ngi koy def ba tax na ñee bi ñëwee di ko laaj ngir mu firi leen gént ga dañ ne ko inna naraaka minal muhsinin mandargam rafetal ci comportement am ci ay jikkoom loolu daa war ci ab daa'iya kuy wooteel yàlla boo amee loo leb ci ab boutique daa di wax ne waxtu sangam laa koy fay bu waxtoo jotee dem nga fay ko soo ko amee soo amul nga woote ne man kat tey laa ko waroon a fay waaye dama amut koo xam ne yaa ngay jëflanteeg moom ndax da nga am liggéey booy liggéey yow nga jaay ko la nga ko jaay mu dem xool ne baaxut tuuma dana la topp gannaaw da ngaa nekk ci diine rek day tax lépp loo xam ne juum nga ko rek loola day mën a rëy ci doomi aadama yi lool moo tax doomu aadama su bëggee buy wax nit ñi jël la muy wax daa war a defaru daa war a jiital boppam tey boo toogoon tey wax naan fay leen seen bor yi am ku toog naan saa waay kii de li ma yoreel ci bor su ma ko fay noonu ma jekk man yow yëgaloo ko sa yaram ndax daanaka da ngaa dër kiis waaye kooka bu ko waxee kooka jàllale ko keneen jàllale ko dañu saa waay kii ko xam laa toogal keroog muy wax ne bor bëree bëri la ko yoreel boo nekkee di wax naan nañ moytu jigéen ñi
jigéen ñi maanaa ñi ci doon ay xale yu jigéen di ay jànq nañ leen moytu. benn jànq toog fi barab daal ne moo ne kii de guddi gu jot mu ñëw fi man te loolu di dëgg nga nekk fii naan WhatsApp di ci envoyante baaxut am ku daal di ne xool leen diglu leen mu ne mooy wax nii de ngay wax naan naka affaire yi xam nga yéen li ngeen nar a yàq ci diine ji wax dëgg yàlla bàyyi woon toog sax bañ a wax mu gën loolu day yàqal diine yàlla ji dëgg la nag doomu aadama joo gis rek mën naa am ay njuumte doomu aadama njuumte mën na koy am waaye njuumte yooyu dañ koy exploiter léeg-léeg xew-xew bi day wane bu baax a baax tolluwaay bi Muhammad amoon ci aw nitam sallallahu alayhi wa sallam ba tax ñëpp ne radina jaa alamin waaye bañ ko yàlla yónnee day ñëpp ne saaxir kazab kaahin gisaanekat baagoog njibarkat baagoog ba ko yàlla yónnee foofu da ngay xam ne doomi aadama yi booy wax ak ñoom ci lu am seen wàllu addina nii dañ ciy ànd ak yow waaye seen wàllu diine bis boo ci duggee foofu nag la tuuma yi ñëwee moom nit ñi mën nañ laa xam bu baax a baax xam ne ku jub nga xam nga ne ku tegu ci yoon nga waaye na fekk booba mu jëm ci wàllu diine mu ci wàllu addina buñ doon dénkaane xaalis mu toll nii te nga fekk yaa ngi ci dëkk bi yow lañ koy dénk ndax xam nañ doo war kenn lu mu yàgg-yàgg doo ci jël benn dërëm waaye nag lu jëm ci wàllu diine moom boo ca tàmbalee dugg moom léegi nag ñu daal lay am fu ñu la dëkkal moom ñoom démboo njaay ñi ngi naan as-sadiqul amin tey ji ngi naan saaxir kadab bu dee moom lañ ko doon wax sallallahu alayhi wasallam lañ ko doon wax te mu gën a baax ñëpp waaw kon koo xam ne aggoo Muhammad ci waq kon yow loo war a dégg yow bul inziaaj bul jeexitalu ci kàddu yu bon yi nga xam ne ñi dañ koy wax di ko jëme ci yow ñi la xam nañ la xam nañ ne bu la nit bañee yu ñu lay bañee rek lay wax na wayef tooy ci yow yi nga xam ne yaa ngi koy dégg ay nit di ko wax jëme ko ci yow na wayef tooy ci yow ndax yonent yàlla Muhammad mu gën ñépp te gis nga lii nga xam ne moom la dégg keroog bi ko yàlla sama borom yónnee tam tàmbalee wooteel yàlla bu ñu xoolee xew-xew bi amoon ci Abraha taxoon na waa Quraysh siggi lool ci giir arab yi ñoo xam ne yàlla kat fonk na waa Quraysh ndax fonk na néegam ba tax ba ca waaja bëggee def lu jaaduwut mu def ko lam ko def waaye xew-xew bii nga xam ne mooy tabax kaaba gi itam bim jàllee yonent yàlla Muhammad siggi na ca lool sax xew-xewu tabax kaaba gi benn muqaddima la ndawlaay la min muqaddimati nubuwa la te waa Quraysh tuur kenn ko ne di tuur sa dereti morom mooy yonent yàlla Muhammad mii nga xam ne daa ñëw atte boo xam ne bu jub xocc la loolu yàlla ngi junju ne kii nga xam ne moo tee deret tuuru tey boo ëllëgee itam mooy tee deret tuuru ndax moom la yàlla sa borom di yónni kaaba gi saxaaba yi wuute nañ ci ndax dañ koy delloowaat ci qawaa'idu Ibrahima Ibn Taymiyya rahimahullahu taala nee na Ibnu Zubayr bi nga xamee ne nekk na ci donkaase ga laa ko mën a wax ba mu nekkee buur diisoo na ak nit ñi am ñu gis ne ñu toj kaaba gi delloo ko ca qawaa'idu Ibrahima maslaha la am ñu ne déet bul def loolu bu ko def mu ko ci àddina kaaba gi yonent yàlla Muhammad fi la ko bàyyi loolu moo nekkoon xalaatu Abdullah ibn Abbas ak mbooloo alfuqaha wuute nañ ci masala mi am ñu gis ne dañ ko war a bàyyi na ko yonent yàlla Muhammad bàyyi woon bu ci kenn laal dara te loolu mooy waxu imam Malik dégg nga wax jooju itam buñ ko xoolee daa mujj sax nekk loo xam ne dañ caa far dëppoo benn yoon imam Malik ñu bari dañuy rafetlu wax jooju mu waxoon mooy kaaba gi bu ko kenn laal naan da nga koy jekkalaat ak da nga koy defaraat dañ ko bàyyi nii rek ndax suñ duggee ci buntub di ko jekkalaat kon buur bu ñëw bu nekk day bëgg aw tur day bëgg ne kat lii maa ko fi def su ko defee dañ koy
mabbu ñu daal di koy defaraat beneen defar te xam ngeen ne jamono lu mu gën di ñëw rek mooy di gën di bari mën nañoo dem ba jëmi jamono sax doo xamati kaaba gi boo moytul nit mën nañoo def ko or sax benn yoon mu jeex moo tax bàyyi ko ci cosaan la nga xam ne ku ñëw gis ne kaaba gi nii mu meloon ci jamono yonent Yàlla Muhammad noonu la mel xanaa bu amee lu cay wut rek mooy yére yooyu ñu koy woddee sallallahu alayhi wa sallam bi muy ànd ak Abbas ñu yubbu ay doj mu bëggoon a jël tëraxlaayam la bëgg koo def mu nekk ab teeñ far yàlla dogal mu daanu loolu day wane ne ku yàlla sa borom di sàmm ngi nii koo xam ne yàlla bëggu dara lu bokk ci aw yaramam muy feeñ fi may jeexale damay indi ay suwar min xifzillahi li nabiyihi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam qabla al bi'sa sallallahu alayhi wa sallam daa yaroo ci mujtama boo xam ne ci ceddoo la ñu newoon Jaafar ibn Abi Talib ba muy taxaw ci kanam Najaashi nee na kunna qawman ahla jahiliyatin na'budu al-asnama wa na'kulu al-miita wa na'ti al-fawahish wa naqta'u al-arham wa nusi'u al-jiwar wa ya'kulu al-qawiyyu min ad-da'if tënk na lépp ñun ay ceddo lañu woon daan jaamu xiram di lekk medd di def lu bon di dagg ak meen di ñaawal dëkkandoo suñuy dëkkaale ñuy ñaawal jëme ci ñoom ku am doole ci nun buuf ci kaw koo xam daa néew doole ànd ak environnement bu mel nii bu bone nii kéew mu mel nii fala yonent bi alayhi salaatu wasalaam màgge yàlla di ko sàmm laalu dara ca ya nga xam ne yu taq la yu ceddo ya daan laal ndax yàlla bëgg koo teral bëgg muy jëmm ji gën ci aw nitam gën caa am mbañum rus gën caa rafet ay jikko gën caa rafet ay jaloore gën caa yaatu ak lewet gën caa dëggu ci waxam gën caa sori lépp loo xam ne lu bon la yonent Yàlla Muhammad daana génn ànd ak gone yi waaye bu ñuy foot dugg ci ay caaxaan moom day mel ne day beru na le yàlla wattu na ko ci ak bokkaale yàlla ak jaamu xiram ci tawxiid la mas di nekk naka jekk daa mas di xeeb daa mas di suufeel xiram yi nga xam ne aw nitam ñu ngi koy jaam lañ daan wax al istiqsaam bil azlam xamoon na ne lii amul njëriñ lii jëriñut kenn lii lorut kenn Irbaad ibnu Saariya radiyallahu taala anhu nee na yonent Yàlla Muhammad nee na man de jaamu bi yàlla laa maa tëj yonante yi booba yàgg na booba aadama ña ngi ko tën ca banam ba danaa leen wax sama njëlbeenu mbir mooy daawatu abi ibrahima ñaan nga ibrahima ñaanoon rabbana wab'ath fihim rasulan minhum nee na loolu mooy saa njëlbeenu mbir ak bisharatu isa bii isa mi waxoon ne danaa leen bégal ci ndaw luy ñëw sama ginnaaw ismuhu ahmad ak sama yaay gént gu ma soon a gént mawlaam bu ñuy wax Zayd ibn Haarisa nee na mas na maa ànd ak salaatan boobu yàlla yónneegu ko mu amoon xiram boo xam ne dañ ko liggéey ci përëm ñu koy wax Isaaf ak Naayila nee na ma di ko laal nii almusrikoona di ko laal yonent yàlla bi mu wër kaaba gi nee na bi mu ko rombee laalu ko man ma laal ko mu ne mu ko laal de ma laalaat ko mu ne xanaa dama la ko terewutoon ma dal cee teg moom Zayd ne wallahi maa ngi waat ci yàlla mi wàcc moom alxuraan mësta laal ab xiram ba ni ko yàlla yónnee Xadija nee na salaatu la mas na maa wax ne ma wallahi laa abudu laata wallahi laa abudu uzza abadan wallahi laata du ma ko jaam wallahi uzza du ma ko jaam waaw yàlla itam wattu ko ci ay jikko yu baaxut mës la naan am ñollu mës la def lu bon mës la dugg ci carte mës la dugg ci ay caaxaan te moo ne daana jaxasoo aw nitam daan dund ci seen biir mboolem yi nga xam ne yu dagan la yëpp daana ko ànd ak ñoom loolu yàllaa ko sàmm ci ay jikko yoo xam ne yu bon la waxoon nañ bi ñuy tabax kaaba gi tam bëggoon a yëkkati ay xeer di ko teg ca bopp ba la nga xam ne moo ca xew duñ ci jaaraat sallallahu alayhi wa sallam Ali ibn Abi Talib nee na mas naa koo dégg mu naan mboolem ceddo gi luñ daan def daan ko ittewoo muy ay wayag yu mel noona mosuma ci ittewoo dara
xam ngeen ne am na guddi goo xam ne si jàngale woon nañ ko ci ginnaaw waxambaane yi Màkka yi am ci ku doon wàcce gan mu ca doon jéem a dem noona waaye ca yoon wala ca xew ca yàlla gàllankoor ko ba mujj àgg. noonu la ko yàlla sa borom wattoo ci ay jaamu yàlla yoo xam da ca doon làmbu yàlla démb laata lislaam di ñëw. Jubayr ibn Mut'im nee na damaa réeral ak gëléem yow mu Arafa ma di ko wëri ma gis yonent yàlla ma xam mu taxaw ak nit ña bi Arafa moom jamono jooju mi ngi taxaw Arafa te booba waa Màkka ñoom ña ngay taxaw Musdalifa ñoom la yàlla naan summa afidu min haythu afada an-nas ñoom lañ naan tudde alxums. yàlla itam da ko tawfiixal ci ay jikko yu rafet dëggu waa Màkka ñëpp a ko xamee ba biñ ko yónnee ba mu yéegee ca kaw doj wa daan ne yaa sabaaxa cuuyu naa leen ñu ne waa kii kan la ñëpp daje mu ne ara aytum in axbartukum anna xaylan taxruju min safi hadha al jabal akuntum musaddiqi ndax su ma leen xibaaroon ne am na ay fas yoo xam ne ñi ngi génn jaar ci ndettul doj wi ndax da ngeen ma dëggal ñu ne ko yow kay mosu ñoo xam ci yow wax lu dul dëgg maa jarab naa alayka kadiban mu ne bis ne ko tey yàlla damaa yónni ci yéen. kon Quraysh ci benn jataay bu réeree ñëpp wax nañ ci genn kàddu maa jarab naa alayka kadiban kon kenn mësta xam ci moom muy wax lu dul dëgg. kon jikko ju bon mi ngi tàmbalee ci wax lu dul dëgg yonent yàlla Muhammad yàlla musal na ko ci mbokk yi fi may jeexale mooy sallallahu alayhi wa sallam ànd ak lii lépp nag particularité yi nga xam ne doomu aadama da koo am muy ay jagle yëpp amoon na ko waxambaane la woon mel ne waxambaane yëpp daan jaxasoo ak nitam daan jëflanteeg ñoom yëg ne maanaam waxambaane la léeg-léeg bakkanu waxambaane la muy digal waxambaane wa léeg-léeg bakkanam digal ko waaye yàlla du nangu moo tax alxuraan ne ko nee leen bi ko yàlla yónnee innama ana basharun mithlukum yuuxa ilayk yàlla sàmmal ko tawxiidam lépp loo xam ne ak jeng la ak du mooyu yoonu yàlla bi la yàlla teel na ko caa musal bi muy dund ci ak waxambaaneem ci ak ndawam ay jikko yu baax lan xam ci moom ba ni ko yàlla sa borom yónnee ay xuraafaat ak shirkiyaat musu caa dugg loolu day tegtale ne sunu borom yàlla kum bëgg a yónni dana la waajal te ba ngay doon ndaw ba ni nga yegg ci fi nga xam ne fa la lay yónnee kon mën na doon daal di taxaw foofu ba jataay bale di ñëw ñu sax dugg nag ci alfaslu thani doora tàmbali nag maanaam leeral dëgg-dëgg nag woote bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu tàmbulee ak la ca xewaat ginnaaw bi yëpp yàlla na yàlla defal dégg ak topp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi yéen ñi jaaxle woon ci naka ngeen di def ba jàng à distance jaaxle jeex na moo xam ngeen nekk ci biir Sénégal wala sax ngeen nekk bitim réew noo ngi leen di présenter ay cours en ligne yu ni amal via WhatsApp pour képp ku bëgg a jàng ijji ngir mën lire arabe ci diir bu gàtt alquran moo xam am na loo ci jot a xam wala sax mosoo ko jàng tajwid ngir gën a setal sa jàng wéral sa jàng ak itam jàng lenn ci diineem inscription yi ak mensualité yi mu ngi toll ci njëg lu jàppandi ànd ak yombal képp kum intéressé wala sax nga soxla ci ay information mën nga ñu contacter ci 78 544 55 18